وزرت برب الأرض ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مولد صفي وزرت برب الأرض ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مولد صفي وزرت برب الأرض ذي الجود والعفو مع المصطفى وزرت مع المختار بالله وحده عليه سلام من في خيمه وقاني في سوء ولي كان بالمنى ولي قاد الفراسا في خيمه ولدت قديما بالابتداء محمدا عليه سلام الله ما زال ولدت قديما في الابتداء وسيلتي عليه سلام الله مولد قسمي وانا كل سلم وسعي ورتبة عن المصطفى في قيل وجيه وسور واسع واسع له ثياب وسيم وواب وسيل وسيلة إلى خير بنزيل وفي كريم واحد ودوة به سوانا ما تسل الجور بالنبي ولي النبي للبرايا رسول Sëriñ Mbàkke dafa wax ne Sëriñ Sidi mi ngi nuyu Sëriñ Abo mii ak njaboot Sëriñ Hamidou gépp Sëriñ Abo Sëriñ Sidi nee na mu ngi nuyu bu baax surtout njaboot Sëriñ Hamidou gépp ak mbokk taalibe yëpp nee na dina ñaan suñu borom dina ko yàggal bu baax a baax nee na Sëriñ Sidi mi ngi lay xamal ne liggéey bii nee na li ñu si fas mooy sa yàgg bu baax sa ànd ko wér sa yàgg kaa jébbal nee na ndax yàpp si mur moom sa ndog yii nee na sëriñ ñaar si ndog si mur moom lu ko tudde woon sa yàpp si mur moom nee na ñu ngi leen ñaanal ñu yàgg ko jib ay at yu bëree bëri bëri sama ànd ak wér sa ànd ko tànk nee na sëriñ si nee na mi ngi lay ñaan nee na nga ñaanal mbooloo mbokk taalibe yëpp liggéey bi seen nee na ñu xam ne liggéey bii ci taalibe yi la suñu borom gën leen a kàttanal nee na lu man ren bu ne bu déwénee dañu mën fukk ak Sëriñ Tuubaa nee na xam na ne boo ko ñaanee mu am nee na ñu ngi leen sàkk nga ñaan ñu ko bu baax a baax nee na dina xamal ne njaboot Sëriñ Hamidou ñëpp ñëpp ñu ngi sa ginnaaw sa loolu te Sëriñ Hamidou moo ko jëmal si kër gi nee na yàgg na kaa jëf fekkee addi yi ñu daan dajal sax njaboot Sëriñ Hamidou bi si am di da ko daan jaarale mu doon leen ci Sëriñ Hamidou nee na kon Sëriñ Hamidou moom njabootam googu nee na njaboot Sëriñ Hamidou googu yàgg naa jébal li njaboot Soxna May nee na kon nag loolu nee na dañ ko fekk nee na loolu rek lañ fas yéene wéy sa ndigal rek la ñuy dindi nee na Sëriñ Sidi nee na nee na nga ñaanal taalibe bi bu baax nee na xam na ne taalibe yi am nañu yéene nga ñaanal ak wér ak yokk si bàkk Sëriñ Tuubaa nee na jërëjëf Mbacke
jërëjëf ay sëriñ jërëjëf jërëjëfati dañ koy faral di ko wax ñu di ko dégg ci nopp waaye buñ nee jërëjëf kañ ko wax bu ameem xel dana xalaat moo ko moom wala moomu ko da koo dégg rek ku jëf-jëf joo xam ne sii xam nga ne jëf ji sant ak ngërëm ak ñaan am na ci buñ la ko waxul sax nga xam ne am nga ko ci li nga wax day lu jóge ci yéen jëm ci moom waaye bu jóge woon faneen jëm faneen yow mi yaay toog di ko waxal ndax mat nga ko sëkk ndaw yaag ñi nga bokk suñu Amidou ñëpp tabaarkalla li nga wax itam ndokk bi nga waxee tàmbalee ko fa nga ko tàmbalee loolee bi ngeen ko xamee di ko doxee di ko waxee suñu am nampatal leen ci fa tabaarakallaahu ba mu wóor ko ne suñu borom teg na leen ci yoon woon te incha allah du ngeen ca jógeeti kon tey jii bu ngeen toogee ak sëñam bi ma nga tuddoon ñoo gën a xam loolu tey jii mu nekkal ci sëñ Modou Mamoune kon nag ñaan gi nga wax jëma ko ci taalibe yi itam sëñ Modou Mamoune wax nañ ne million bi mu jëkk a laaj nit ñi xalaat naan ndax dafa xamul million waxul doom yi de waxul moom ci boppam daf ne dafa gëm ne Cheikh Sidi Muxtaar am na ñaari téeméeri taalibe yu kenn ku ne am junni ak pas-pas bu ko joxe taalibe yàlla waxoon loolooy dox ci taalibe yi ba léegi si Baye Cheikh Mbacke wax ne murit feeg demul àjjana wàccu leneen lu mu fi def dallu la ak féexlu kon nag taalibe yi fu waay toog loolu ma nga tàmbalee ñu koy tegtali ci sëñ Fallu sëñ moo daal lu ñu wax ñu ne ñaanal leen taalibe yi dañoo ñaanal seen bopp ba nopp ndax ku joxe sa jëm joxe sa njaboot alal wax taxul ñuy wax sëñ baa ngi ñaan koo xam ne si nee nañ doomi sëñ Amidou la moo xam góor la moo xam jigéen la bu nu fi yàlla bàyyee kenn ku nekk mën a teg téeméeri dab yi ci barke sëñ Modou Mamoune te sëñ bi nangu leen ko jërë ngeen jëf sëriñ Hamidun Shakirun bu tab yépp doon tëb ma tëb tépp ko dadaa jóg ca njël nag di joxe nit ñi njël ba njël jot këram ñàkk njël seetlu ko sëriñ Hamidun Shakirun bu tab yépp doon tëb ma tëb tépp ko dadaa jóg ca njël nag di joxe nit ñi njël